حمدا لربنا الخريب الخافر سن المجيب بكل ذلك المنيب بوجل ونادم قدرة قدير مقتدر تجود لي بمنن قد تبتدر da loolu xajul ci àddina. Cheikh Abdou Khadir sang bi laa bëgg a way man donga bi ndax xaaju kaw bu jëkk bee la am lu tuut lu dikkuloon ku mas ne jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex seex jiili moom ku mas di tallalay loxoom dootoo jógaat di sàkku ñaan ku toog fi moom sa xel mi dal ngir ñëpp daal lay bàyyi xel day daa di féexal yow sa xol laaj la ba laaj la say cosaan kooku diwa moo ana diw nga daal di jaaxle naa ko diw mu daal di lay gàggante yow leeral la nag loo xamuloon. Cheikh Abdou Khadir xaali sëriñ bi ñu soppiku di yëmb la. lu jafee xam la te naqaree wax ndax Cheikh Abdou Khadir moom mooy Sëriñ Tuubaa. ku ko xam lenn rek nga ko xamee mooy jaamu yàlla ak jariñ jaami yàlla yi. man de dama daan faral di wax ne ku bëgg a gis nitu aljanna buy dox ci suuf xoolal Cheikh Abdoul Qadir Mbacké radiyallahu anhu. innamal mu'minuuna allaziina izaa zukkira Allaahu wajilat quluubuhum ba aaya ji jeex damay gëm ne bu doon am mbubb dañ ko Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir moom mooy sunna lenn rek la yónnent bi def ci àdduna bu bàyyi ko fi te Sëñ Abdou Khadir mosu koo def te waajaloon na ma wax na ma ko man ma dégg. ki nga xam ne moom lañ yebal rek mu di ko tuddi ñu wax ne ku ko gis Sëñ Tuubaa wax ne ku ko gis tool ak askan ka nit jëm kon ko ñi tudd am na karaama ju rëy. xam nga li tax mu doon imaam dafa bëggoon xayral anaam sëñ bi ko fal xayral imaam danaa la wax nag kañ la woon bis bam ganee adduna moom fa la ñu naa Daarul Halim moom la walaf yi waaye ndaam Cheikh Abdourahman ma nga fa woon muy ñetti fan ci utam xarit sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit am naa fi gan gu doy kiimaan nañu ma wool ceerno mu ñëw ma wax ko lool mosul la xew. barab bii di Daarul Alimil Xabiir ñu gën koo xam ci ndaam muy fi nga xam ne li ëpp ci njabootuk sëriñ bi ak waa këram ñépp ci loxoom lañ jaar muy sëriñ Daam Abdourahman Lo mu jàngal leen alxuraan ba ñu mokkal ko mokkal gu wér bind ko it mbind mu rafet fii ci ndaam bokk ci barab yi nga xam ne lu bari ci njabootuk sëriñ bu mag bi fii lañu ganee àdduna kon muy barab boo xam ne barab bu am jeexit la ci yoonu murit barab bu amee jeexit la it ci Cheikhul Khadim. teelu fan ci muharram di bis bi nga xam ne ci lañu yàlla baax jëmm ju tedd joojee di Cheikh Abdoul Qadir ibnu Cheikhul Khadim. Sëñ Abdou Khadir nag moom mi ngi ganee àdduna ci Daarul Alimil Xabiir ci ñetti fan ci muharram 1333 hijriya loolu mi ngi dëppoo ak ñaar fukki fan ci novembre 1914 xam nañ ne bi sëriñ bu mag bi jógee ci yéen jëm njaareem jaaroon na Daarul Alimil Xabiir am na it lenn ci njabootam ñoo xam ne fi la leen daaloon am na diggante boo xam ne nag soxna Aminatu Buso mi way juróom fi la nekkoon ba fi la sëriñ Abdou Khadir Mbacké ganee àdduna. bi nga xamee ne bii nekk nañ njaareem ba sëriñ Abdou Khadir gane ji ba sëriñ Abdou Khadir gane àdduna la woo maam Thierno ni ko dama bëgg nga dem ndaam boo demee nga toppatoo gan googu tudd wax ko na mu koy tuddee lépp ba mu ko waxee te ni ko nag ko gan googee kat muñ fonk la ndax fii nga jóge tey di ko tuddi ba ngay yegg képp ku la fi gis rek yaramu araam sawar noonu la ko waxee. dégg nañ xabaar boobu mu waxoon ne ko fi ba ngay dem ba ngay dellu si koo fi dajeel ñu jégal ko am na ñu wax ne booba ma nga jaareem waaye am na ñu wax ne it booba mi ngi Touba di sancaat kër Touba gi xam day mel ne kon sëñ bi daa yónnee ci moom ne ko na dem joxe ko tur mel ne wax nañ ne maam Thierno ndax yërmaane jaag
yéwén nga tax na ba muy dox fu mu romb dañuy woo nit ñi ñu génn gis ko mu door a jàll. maam Thierno mi ngi ànd ak juróom-ñaari nit ñoo xam ne ay gawar la ñuy wari fas ndax boobu oto amul dañuy wari fas rek ñëw bi maam Thierno jógee ba nga xam ne mi ngi ñëw jëm si ndaam di ko tudd si buñ rombee ay néeg rek buñ séenee ay néeg rek sëñ bi day daal di wëlbati fas yu jëm ci néeg bi bu demee comme ñu man di doon mu ne leen na ngeen wax ne ñu génn ñu nuyu ma ndax dama leen di siyaare dama fee jaaroon rek doon leen nuyu di leen siyaare ngir bëgg texe googu ñooñu am ci noonu la def jóge njaareem ba yegg si ndaam. tudd ko ci ndigalul sëriñ bu mag bi tudde ko Abdul Xaadir ci noonu ma ko waxee. tur wi ay wax am na ci sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke kuñ ko tuddee ñetti wax danañ ko ci wax benn bi mooy maam Abdul Xaadir bi mu tudd sànq nga xam ne maamama ndax moo ko Aysa Balla mi jur soxna Kanni mi jur soxna Aminta bu suñu bokk ndey ak baay di taaw maam Maharam doonoon borom xam-xam bu ràññiku am na ñu jàpp ne moom lañ ko tuddee. am nañu jàppit ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaan lañ ko tuddee ndax ci wàllu ruux seqoon nag Serigne Touba ba wax nañ ne sax daan na feeñu Serigne bi di sàkku ci moom turandoo ak it ñu jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam lañ ko tuddee ndax Serigne bu mag bi bari na ci ay turam ñoo xam ne Abdou nangam la ñuy wax waaye yonent bi alayhi salaam la ci jublu ndax yonent bi mooy Abdullahi mooy Abdul Ahad mooy Abdul Rahman mooy yëpp Abdul Xaadir kon ci tur yonent bi alayhi salaam la bokk yooyu yëpp yu ñuy wax la yoo xam ne xëy na bu ci nekk ñi koy wax am na luñ mën a wéeru waaye daal jàpp naa ne bu mujj wax mooy jàpp na ci turu yonent bi alayhi salaam la moom lay gën a lëngal ndax ñi maaseel ñoom ñëpp yonent bi alayhi salaam la leen tuddee ñi mu jiitu tuuti ak ñi ko jiitu tuuti kon loolu mooy Abdul Xaadir gi. martaba boobu koo xam ne bi ngay ñëw ci jamono moom nga ñëwaale nga xam ne da nga ne cëpp rek sa daraja àgg ci ka lay joxi tur kum taseet ñu jéggal ko ba keroog muy delsi kooka bu fi nekkee te yaa fu sut farlu di liggéey guddi di liggéey bëccëg ba am juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn li mu abdu la dund kon jàpp naa ne ba muy dem la mu yóbbaale xel du ko mën a xalaat. sëñ Tuubaa wax ci sëñ Abdou Khadir te ci mujj ñi la wax ko ci njëkk ñi xamuñu nag ci sëñ Abdou Khadir la xamuñu ci Ceerno la waaye mi ngi ci seen diggante rek waaye sëñ bi daal wax na ko moom waaw te wax ko ci ñi ci des ñëpp. soxna Aminatu Busa di way juróom bu jigéen muy koo xam ne it lu bare bari la bokk ak sëriñ bi sëriñ Tuubaa muy way juróom waaye nijaayama di maamam mu bari lool lu mu askanoo ci askanu maam Maharam ndax maam Balla Aysa maam Ahmadou Soxna Buso maam Ibrahima Awa Ñang ñoo ko seq ci Maharam. te anam yooyu am na ko ci Mbàkke waaye bu fekkee nag amaan ak yenn anam ci Ahmadou Farimata ma nga xam ne nii mooy taawu Maharam nag foofu ndax Astu Mbàkke ma nga xam ne moo demoon ba yéen am kan Aysa ak soxna Aysa ñoom ñooñee ñett ñooñu ñoo bokk ndey ak bàyyi foofu nga xam ne am na ko yenti anam yoo xam ne Sëñ Abdou Khadre am na ko ci biir Mbàkke yetti anam yu wér ak anam gi mu am ci kër Mamour Anta Sali muy Xaadimu Mustafaa noonu mooy wàllu soxna Aminata Bousso moomu xam nañ Sëriñ Bousso bi mooy way juram xam nañ Sëriñ Bousso bi ak soxna Jaaratullah ñoo bokk way jur góor ak jigéen kon foofu mbokkum sëriñ bi la mu ko jege waaye soxna Aminata Bousso moomu soxna Aminata Kanni lañ ko doon wax soxna Kanni mi ko jur doomi Sëriñ Mor Jee la Sëriñ Mor Jee maam Ibrahima Awa Ñang maam Maharam waaye soxna Kanni moomu it Aysa Balla ko jur Aysa Balla ak Faati Balla ak Abdul Xaadir ñoo bokk ndey ak baay maam Balla Aysa mooy seen way jur. waaye bu fekkee nag amaan ak yenn anam ci Ahmadou Farimata ma nga xam ne nii mooy taawu Maharam nag foofu ndax Astu Mbàkke ma nga xam ne moo demoon ba yéen am kan Aysa ak soxna Aysa ñoom ñooñee ñett ñooñu ñoo bokk ndey ak bàyyi foofu nga xam ne am na ko yenti anam yoo xam ne Sëñ Abdou Khadre am na ko ci biir Mbàkke yetti anam yu wér ak anam gi mu am ci kër Mamour Anta Sali muy Xaadimu Mustafaa wax nañ ni maam Abdou Khadre moom moo doonoon taawub maam Balla Aysa biñ ko
faatee fii ci Bawol la fi maam Balla tuxoo doon dem Saalum looloo tax mu des ci ngay kon soxna Faati Balla mi nga xam ne mook Aysa Balla ñoo bokk ndey ak baay ak Abdul Xaadir soxna Faati Balla moom mooy way juru Sëriñ Mbàkke Buso bi mu nekk